dernier mot. waa kay élection yooyu nga wax itam daa am xisa boo xam ne borom Tuubaa moo ko wax nga xam ne ci laa xamee ndekete ku fi toog yaa xam président nga doon am fi ndombal tànk ndekete borom Tuubaa moo la fi teg xisa boobu borom Tuubaa daf koo waxoon lu yàgg ay jamonoy 1900 ya la ko waxoon daa toogoon ci njaareem daal di toog cib keesam soo déggee kees murit yi kees la ñuy wax kees mooy appartement rek waaw waaye mag ñi kees la ñuy wax maanaam keesu siñ bi keesu dongay keesu soxna yi mu daal di fëgg peru sàkket bi moom borom Tuuba mu ne ana ko toll foofu maam ko ko wuyu mu daal di mu ne dama laa bëgg a wax ne maanaam ni réew mi di tëdd nañ ko surtout côté de Ngoundiane ak élection yi te fàtte naa sax parce que élection yi passé nii Diomaye li nga si waxoon dafa leer nañ parce que par téléphone lañ waxoon te woon ci loolu nekkul woon parce que temps amul woon parce que ne woon nga aussi dans les 3 jours gis nga séeréer yi vraiment ñuy jubilé te waa Pastef presque ñoo nekkoon Diomaye kon donc loolu aussi nekkoon na li nga xamante ne vraiment dafa jar aussi ñu révéler ko fii nga xamante ne mooy sur la Légende TV nit ñi di ko seetaan di leen xamal ni rek soldaaru Mame Lamp moom yàlla may na ko ci baatin yàlla may na ko vraiment te bëri na ñi nga xamante ne ñu ngi jëflante ak ñoom te ñu ngi gis ay résultats kon soldaaru Mame Lamp ñu bàyyi la nga joxe ay dernier mot. waa kay élection yooyu nga wax itam daa am xisa boo xam ne borom Tuubaa moo ko wax nga xam ne ci laa xamee ndekete ku fi toog yaa xam président nga doon am fi ndombal tànk ndekete borom Tuubaa moo la fi teg xisa boobu borom Tuubaa daf koo waxoon lu yàgg ay jamonoy 1900 ya la ko waxoon daa toogoon ci njaareem daal di toog cib keesam soo déggee kees murit yi kees la ñuy wax kees mooy appartement rek waaw waaye mag ñi kees la ñuy wax maanaam keesu siñ bi keesu dongay keesu soxna yi mu daal di fëgg peru sàkket bi moom borom Tuuba mu ne ana ko toll foofu maam ko ko wuyu mu daal di mu ne dama laa bëgg a wax ne maanaam ni réew mi di tëdd toog ci réew mi mu ko nee na kooku ndobin lay doon ndobin mooy picc mu ñuul la daa ñuul kukk neen ndobin lay doon loolu la wax mu ne ndobin lay doon waaye du doon julit waaye moo ki ma fi nekkal maanaam ñooy ànd waaw mooy Senghor ak Sëriñ Fallu mu ne kooku su ne wiis ak naat mooy dikk ak naat xam nga naat mooy picc moom nga xam ne nu war balaa la def i tupp maanaam weexut ñuulut naat la mu ne naat lay doon nee na koo kii moo fi yagal mbooloo mi dina leen tànc ci ruq bu xat mooy Abdou Diouf waaw nee na kooku moo fi yagal mbooloo mi nga xam ne lim gouverner gis na ni mu yaatoo waaw mu gën a bëri maanaam gis nga ni mu toogee moo fi gën a bëri ñi fa doog ñëpp waa kay bëri na mu ne ak naat lay doon waaye moo fi yegal mbooloo mi dina leen tànc ci ruq bu xat mu ne kooku su ne wiis loolu waxi borom Tuuba la mu ne su ne wiis ak tóor mooy dikk tóor mooy picc mu weex tar moom tànk yu gudd mu ne mooy dikk mu ne kooku su accès nee na man lay tuddoo du ko ne xam na Abdoulaye Wade Sëriñ Tuuba la doon tudd murit la ba léegi moom lay tudd gis na ni mu defa na Sëriñ Saliou daanaka rarement la sax mu toog ak président ci kaw soo mosaan ñëw ci Sëriñ Saliou de suñu mbaxanaam daal di toog ci suuf mu ne su ñëwee toortoo lay doon maanaam man lay xel di tuddoo mu ne su ne wiis maanaam ki fi toogal mbooloo mi ki fi toog maanaam day mel ni xali sawara bi nga teg sa lox xali sawara lay doon waaw xali sawara lay doon mu ne kooku su ne wiis muy Macky Sall waaw mu ne xali sawara lay doon borom Tuubaa moo wax de ay jabar 1800 ya 1900 ya mu ne xalu sawara lay doon muy Macky Sall mu ne su ne wiis tey borom Tuubaa mu ne su ne wiis maanaam xam nga réew mi daa tàngoon jër nee na damay wis réew mi ndox mu sedd dama koy wis ba mu sedd ma xool ku ma soob ma teg ko fi masha Allah li ma daaneel keroog naan ba élection yi amee ay côté ay 19 ay 20 heures yooyu ma gis affaire bi di taw waaw damaa daanu barki borom Touba ma ne xoola waxu borom Touba yi mu ne dinaa wis ndox mi maanaam dinaa ko wis ndox mu sedd dinaa ko wis ba mu sedd ma xool ku ma soob ma teg ko fi kon ki fi nekk borom Tuubaa moo ko fi teg waxam la de dama ko waxee du tey bi ma gisee xisa bi def maa daaneel borom Tuubaa kenn du moom daa wax ne yàlla def koo may adduna may ko alaaxir
malakani dunya wa ukhra samadun ma indahu lixtaarahu Muhammad loolu la wax borom Tuubaa moo wax loolu mulku lillahi xaddan li zaati wa laysa yanhu daron li zaati ñeena nguur gu yàlla ga ëllëg sama jëmm ji la ñeel man borom Tuubaa ñeel na sama jëm te su boobaa lépp luy lor du ma jege noonu la demee axfaaliya siral masuun allah huban wa la ilaha illallah siral masuun secret la borom Tuubaa képp moom ma sax am xam na ko saa borom su dugalee nga am lu ñu tuddee siral masuun maanaam 100 ans ci ginnaaw ak 100 ans ci kanam moo yem ak tey jii ñu toll la weesu woon ak li xew tey moo yem képp ci yow borom Tuubaa ne yàlla jox na ma sirul masuun ngir bëgg gim ma bëgg rek moom yàlla xubban wa la ilaha illallah borom Tuubaa kenn du moom murit borom Tuubaa kenn du moom Soldar waaw macha allah Soldar li duuf ci nag bi xejul ci teen bi kon dañ koy jëlaat beneen yoon rek maanaam incha allah yaakaar naa dinañ la mos a jël ñu waxtaan seulement ci Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibrahima Fall incha allah parce que Soldar moom depuis bi ma la xamee avant lii sax yàlla dafa dugaloon vraiment ci xasaayidu Serigne Touba jàngum alxuraan rek nga nekkoon vraiment yéen a taxoon sax ma man ay jawartu ak mawaahibu naafi ndeysaan ak rabbi bi ma yasraho yaakaar naa loolu kese laa man ci xasaayidu Serigne Touba yi te loolu aussi ma leen koy sant bu baax ak bëri nee na sama benn bayit la borom Tuubaa waxul loolu benn bayit ku ko mokkal yàlla ne fii la njëkk si dama wax ko mu complète soo demee ku dem ci téere si Alhaji Mbàkke dina ko fa gis moom si Moustapha Absa garab bu Tuuba borom Tuubaa nee na nit mën naa mokkal alquran nul karimi du def lam digle du bàyyi lam tere su faatoo ñu teg ko ci kusu bàmmeel saa borom dindi alquran gam mokkaloon ba mu jeex mu dugal ko sawara waaye man borom Tuuba yàlla rus naa fekk sama taalibe mu mokkale wenni bay ci sama xasida yi mu koy dindi ko dugal sawara nee na te xasidaam yi duñ ajal lañ jóge ay mbiram xasida yi mbirum ajana la du mbirum adduna macha allah man mi bés bu set dinaa jàng lu ëpp téeméeri xasida dinaa ko jàng macha allah kon kooku nag bokkut ak ñoo xam ne daanaka muy lool macha allah Soldar jërëjëf kon gars yi comme ñu ngi ko gisandoo ñu leen di jox rendez-vous aussi beneen yoon incha allah sur la Légende TV ak Soldaru Maam Lamp borom baatin bi le jeune marabout macha allah Serigne bi jërëjëf et n'oubliez pas même de vous abonner sur la Légende TV de Ngoundiane en activant la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos jërëjëf